nek na lo xamni yag nañ ko mebe donc ñi kébé mer mom c'est pas la première fois ñi ñëw di fi indi ay affaire li tax ma def ko moy biñ ñëwé indi andi won ay matériel pour district bi fi adapter won ak ki bi ak li fi nek donc mani matériel mi ngi fi taxaw di yaqku yag fi mo ñeñ ñu defa nga lacc ni li mi ngi feulé mané pourquoi pas ñu défal hôpital bo xamné matériel yépp dina ñëw bu indi waté matériel na dugg fofu nek fofu pour askan bi mëne ko jarigno def ci li ci bëgg def bon ma and ak ci ak ay partenaire nak ak suma fondation and ci ak Rojay Nancy Mackay Foundation and ci ak Mater and ci ak ay yenen ño xamné ñi ngi ñëw di ma jappalé ci liggéey bi may def ñu bokk gëm donc tay buñ ñëwé kébémer tay ba li ay at yu ñu waxtané ba mu xew tay donc sante yalla rek mo sulal tay ku ne bëgg na def lu baax manam na lo xamni suñu borom rek mo koy def ci nit xam nga do ni man ma def li motax may mu defal ma li wala ku ne tay bëgg nga def lu baax ku ci nekk bëgg nga baax mais li seigne blad wax daan li seigne blad daan nan baax yom na way dëkk ci mo jafé kon lolu nimbal suñu borom la donc tay le fekk ma ñëw di retourner wat di gess sama askan bon lolu lumay sante yalla la xam nga parce que mënon na baña nek mais tay le fait que ñu ñëw fi rek di jappalé askan bi diko tek ci yoon loolu lumay rafetlu bu baax la quoi fils que mère comme li nga wax xeyna mënon na nek solo mais yag nañ fi investir tamit ci fann bobu c'est pas la première fois ñu fi suma premier dom mu nek def buguma tuddu sa ay montant mais amone valeur 500 millions bo xamni dinañ ko fi ci hôpital que de mère donc tay bu ñëwé ba nga xamni togaat nañ ak monsieur le maire ñi waxtaan wax ay pexé bu bëgg commencer li nak tambalé ma kessé la lu soga tambalé la wayé bëgg na mu égg ak jamm ba ni ngeen ñëwé fi yeen ñëpp ngeen ñëwaat kenn bañu manké ñu xol hôpital yi parce que hôpital bo xamni 120 lit mo ci nek ak yenen am ñaari bloc opératoire bëgguma joom ci li ci nek lepp parce que loolu du sama domaine mais xamna dina leen jox li ci nek lepp xam ngeen ni kon loolu du lu ndaw ñu koy defit man waxna maire bi ni len ñun li lañu mën ci ngeen di def espace bu mag ba ngeen xamni ëlëk bu état bi ñëw ba ko yobbu ci benen niveau du jaar toj tabaxat day ñëw rek yok doolem mu nekk nga xamni continuité lay doon lool mo waral tay ñu dajé fi tay xam nga tay Sénégal amna noy waxé rek nit ñi dinañ faté lan mo tax ngay def li ngay def xaaliss lu mu dugg dina ko yaax tay bu ma waxé ni nangam lañ ci def rek nit ñi dinañ faté soxla yu mëna fecc mais montant bi ni mu toll nit ñi di xalat donc man yépp yu may def bu ma bëgg di wax montant bi ni mu toll sama YouTube moy li ma bëgg yegg ak li ma bëgg defal rek mu mat wa tay nak mu ngoy wax xam nga nit bu bëggé dara da ci nekk ku ci nekk da nga nan da nga bëgg réussir mais est-ce que li tax ngay réussir yang koy def chaque jour boko defé tay suba nga tepp ko defa ko tay suba nga tepp ko lolou mënul and ak réussir tay bu féké doomi dëkk bi dañuy yag bëgg li bëgg ko def dañuy def lutax mu tax ñu def ko alal neexna torop ñepp ñoko bëgg mais fi lo fi joxé rek dang ko xagn sa bop tay li di dem ci hôpital bi wallahi azim xagn ci man xagn ci sama famille xagn ci keneen ak keneen mais dafa fekk ni bu sa soxla askan taxawé da ngay faté sa bop faté sa famille tay ñi nga xamni ñoo nekk ci dëkk bi amna ñu ma fi ëppalé mais mëna la watal ci yalla ni amul ñu ma fi gëna reuy xol mais ñi nga xamni ñoo nekk ci dëkk bi nak yor seen alal tok japp seen ñambur am fi ay ndombay tank jot nañu ñëw woné seen bop ndax yalla xamna ni suñu borom sutural na ma dé waye amna ñoo xamni ñu ma ëppalé fuf tok ci dëkk bi ni tekkel wala jot na nak waxuma sax kébé mère mais Sénégal lay wax nañ bayyi tok di xaar état nan état moy ñu mo wara defal li ñi nga xamni Sénégal dimbali na leen fekk ñu fi guerre ñu jang ci école publique ba tay am lañu am dem université ñu leen di joxe bourse ñu retourner am lañu am lillahi wa rasuli nañ ñew jël seen alal def ci réew mi parce que état mo def lepp Sénégal pays sous développé la amuñu alal kon ñi nga xamni ñoom as tout nañ ko bolé ñew defal dëkk bi mais buñ togué di xaar nan dëkk bi li état la état kuñ ci génné mu manké muy yow di man di kenen kon nañu bay tiaxani ñu nekké ñu ñew liggéey ñun ñëpp defal suñu réew ku ci nekk li nga mën nga def ko li nga xamni yow
nga yaakaar ni soxla wago xeyna amna keneen ku koy woon suba ba ngon te mënu ko tek bëtam kon bu neewal dara sa ñaadërem bi bu ko xeb sa doole bu ko xeb ki tok nga may ko loxo mu jog bu ko xeb ndax xeyna ko tok na ay at mënul jog kon tay jotna ñu bayyi naxante bi jotna ñu bayyi naxante bi ñeekante ci rew mi def ful ak fayda liggey ñu ñepp ñu bolo defar senegal bu baaxé ñun la baaxal su boné ñun la bonal merci beaucoup.